Nyo na buliga akman mwe bakar bunja adabo. Memu bakar bunja adabo ti. Akni mandal. Ani menbebe silo. Magem nyo Lord Mayor. Abe Lord Mayor konton. Magem nyo Mr. Abunjay. Abe Abunjay konton na. Abunjay manglawa ne jere jem. Abunjay la yu se lukoy pa abaraka. Abunjay binga nyo mbaka UDP. Binga ta UDP. Jis na inweche kuchilo wanyomi. Ah, msanjay la yu se lukoy pa rendiro jere. Jis na ine. Ngajeko. Wa lo wanyomi. Lo wanyomi. Para na nyo weje wan paro nya chen go government ti tem ti ti rewmi ila mi ya de ko e kayo ga ndio so ba ke la fo ndo ke mbako ka way bente bare hani bi du ine nda fo ko du ine yeb mudna nda fo la be si dal de carte carte bi on the 5th of December la tane carte ko ti ba ko ti lul bo le lo wa nyom ci ni nga xamne nyo wotel United Democratic Party be mu gagner albulo lo wa nyomi His Excellency Ko, Ninkato Fighter Lonio Metra Molukono, many along the Kadel Sia, Kayuni Pigayan. Hamna de Munga Munga Koligay. Alo, Asado Kuno, the Manglako Sasna Burga de Kay. Ah, Miss Anjay, His Excellency Sas Prali Adoku. Yasana Tango is being free. Yasana Tabida. The new Alentam, Honorable Matar Jeng. Honorable Matar Jeng Kondana. Akene Dip Jengam Yafiteo. Ani men bebe jam men man fula jam chairman area council chairman emel bojan ak sim administrative secretary bi mod mar ani mod mar admin secretary mang len di nuy ba his excellency bal kondon cete way bi content na ci top allah na ka content je amna ne mpc fi nek ha allah na dibitel men bi jam ngi liggey ha e be do ko lal lim war anante ma ñame area council bi tam Area Council. Yam ta ñu ngeen liggey. Al fana me do ko la lim war. Al ñanta ke la ñame. Ba bentay. Ani kabi. Ba bentay amna lu reey amna lu bar lo amna desna. Ku jama bi je même manki ta ni bi. Li wara liggey ci rew mi. Ñanta me do ko la en banko. Te lol nak. Andu wo. Di ko mu na liggey. Ta ke no la. Ana ñu sañu data democratic. Fo nga ka to fay na ta democratic party. Ma mu je tel cadre bi. Sama mu jettal kaddu me abe kuma lo bawo men fola may ma ngeen dokali Mr. Hydra abe Mr. Hydra abe tentula li lañ sentu ci ndaw ci rew mi ah his excellency ko e hilañ ni ma fonni gel do banko kan ndaw yo xamne fonni gel men yalo nañ xalat ila miralo mun nañu xalat si miralo te luñ mëna luñ xalat am lu neeme mi mun nañ ko woné ah sa fi sa itan di no xamne dang ci tek bot rek Yang cetek bot rek sing ko ate ngeen ñalo lo la ka nga xam xalaat bi fu jëm anu miralo me fi dal saaji ñu ñoy yow tonite ñu ñoy wara bokka to la ñanta ka fu la ñoo sun environment bi na environment no ko ñu ar ko nga tankandi gis na ñe environment bu ngey yaako a environment fa la ti yaaka te xam nga xam na de ñepp ñi fi nekk yem anu men be bi ja ñi fi ja kay xam nañ ya lo ne ko ay fan ci gannaaw wati dandan koma amna bena mitin buray mitin baketa bo xamne me alon ko ko defon Glasgow ya ke Glasgow lo xamne lo jep odumbe ci bir environment la furna dandangol ke tankandi Mr. Hydra jum la gere brol Mr. Hydra abe to la be jay ñun yow ne yow li nga am interest environment li nga am interest environment bi akoy interest environment ne boka yow ni be kafla ñoma ar suñu environnement nana dandam tankandi na mboka yow ni be kafla ñoma bo def bara ka barake li wara mel ah anyanta kele menti dega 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 toña toña am nay ne na lonko dafa am ay hours wato dol ka soto bo xamne so ferry bi di dohata nim ferry o man tama te amna jo xamne international travelers lañu anu dol ka tama le internationally jo xamne hina su ñewé be naka ci bara fi ni fu do da bara hina fu ñoo dekk ibe sabat la dame motel si motel lol hotel si hotels amu bamu high class bo xamne ay yenen gani dañ fa mëna dañ fa mëna dingral men be bara ko lu ndaw dol te la no la je ci suñ xalaat na mi la loto moy ne ci biti outside of the Banjul area ka fi ndi Banjul e bandal war nañu am ay hotel nga xamne abel 5 star hotels la ala yu seen ko ñanda 5 star hotel so la jamma fama la ñu am hotel so xamne nga hotel el soto ku fa duga mo dun tejje fa da yang Europe inshallah ko fa da tuwa bu dule lol yeb
Odumbe. Dumuna am. Ate keno. De encourage investors. Fonsi investors la encourage. De nyo encourage investors. Mewol nanyan di nola nyadi ne. Mwen ye fi corruption. Wolen tapalea. Nyo jok kosin ganao. Ngan kodi ala. You have corruption. Ngan tapalea kele. Ken du buga is ala lam ti ben reo. Ala yon se nuko mwota ala na fulo nat la bankoka. Government official se. Mansa kunda doku la lu. Do you what do you def? Do you what do you what a def? Inyanta menkele take la. Su fe ke du ga do san lochi sa pon ga rotan wa abdala si ak yo do no kalo am na fa en go ti investo ni na tara nyato ko fo go do kala wo te investo la te encourage la pour kanaja bon signor encourage investment tourism in this part of the country ko da ko jamma fo la ni ata mbé tourism ko man la jam ak fu muna nek wa ta banko dawda day wara solda la nyanta si go dul na sama tol ñu xé corruption nga corruption nga kele tapale ya bu nek fi tumaranke ay tumaranke ñi banko ka da me muna ñu ci kanam sa de gambe ta nyato mangé mbum makal mujé bi ala kuma kal labaw moy ablaylo gën jerejef ablaylo jerejef degana li nga def fi ablaylo ala hussein ya moy le menke degana li ngay defal askani mané ablaylo ala hussein ka lo kamenke la askano degana li ngay def ñinga xamné day neewi doole e kamo le men ma koy sembentawul ñu la ci gërem his excellency ka be tentula ñu fi nak nak sa gannaaw meli be ko ma jaay ñom ibulo ñolu ñom ñoy ñoy jaay gëna gërem ha wol fa lambe tentula baax ci yow li nga def yeb be men keka ñi ko jaarane ka samba melnu ka ke ñom def lu jup his excellency ko ni ma sobe mantine bo yow sa ligue bi du feñ la do ko def ndile de bo ibulo ñu la gërem o te ibulo abe tentula santa ke jaay dila jarama ka fo ya baraka be bade la wane bente ka fo halika bi de li ma don de ya e kamenke li ma don de ya ay kamente ay kamen fa kuloko e kamen duku ñena ay kamen duku ay mang la wu ñaan mang la ya mang la ñaan ne lolu abe dani la wo ne ka fo ko bes bu neka lolu awa bu neka wato wat minute bu neka minute o minute nga taxu ci bu ba ha yelo wato de gis ne on the 4th of December kade ko on the 4th of December di ñepp di buga fi ci rew mi mbembe la fi mel na banko ka yalla be ñu ko ale o dinna le di grem wa salam his excellency ka ba te bla ba jayna the 4th president of the republic of the gambia la ñu seenu enem dabo your excellency what the september fet na ba la jere jep fast content men ni nga mel ni kubanga salatu ala nabi bismillah arrahman arrahim allahumma salli ala muhammad wa ala sayyidina muhammad wa sallam allahumma salli ala muhammad wa ala sayyidina muhammad wa sallam allahumma salli wa sallim ala sayyidina adam wa ala ala muhammad wa sallim wa sallim alhamdulillahi rabbil alamin All right.